bisimilah mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat seen site bi di Soldar TV ñu nekk fii ci tooli Bayti Dia ñu dalal Serigne Mourtalla Mbacke moom Serigne Cheikhouna ñu gën koo xam ci Baye Fall Serigne Cheikhouna mu ñëw ci bis bi ak jumtukaay bi mat sëkk ànd seen mbokki taalibe yi nga xam ne ànd na ak ñoom nga xam ne fu mu jëm ñu ngi ci ginnaawam muy suba muy ngoon muy guddi muy bëccëg fu mu jógee du jóg ànd ak moom kon sëñ bi dañ koy jox mu nuyoo sànni ci ay kàddu def ci ay soññe ci liggéey bi ak nu mu gisee yëf yi kon bisimilah Cheikh bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi siyaare bu baax di nuyu ñëpp rek di siyaare site Soldar TV di siyaare suñu Cheikhouna Khouma di siyaare mbokki taalibe yi ñu fekk ak ñi ñu àndal ñëpp rek di leen siyaare bu baax te di leen jaajëfal tamit maanaam ci liggéey bi nga xam ne moom moo ñu tax a jug tey tax ñoo ñëw muy ngóobum Serigne Cheikhouna Mbacke mu Serigne Abdou Lahad ñun nag yàlla dafa dogal amuñu kenn ku dul Serigne Cheikhouna Mbacke mu Serigne Abdou Lahad moom lañ xam moom lañ am moom lañ yaakaar mooy sunu lépp tamit lépp loo xam tamit woote na ko luñ ci man dañ ko ciy def waaw ndax boo gisee mbooloo mi ñu àndal macha allah ay jàmbaar la ñoom tamit heure bu ñu leen woowee rek muy naaj muy guddi muy bëccëg dañuy ànd ak ñun ci waar yi ba lépp jeex loolu nag daanaka tawfeex la waaye nag lépp rek dañ koy jàppee tawfeex Serigne Touba la Serigne Touba tamit namuñoo dimbali moo tax mu boole ñu ak Serigne Cheikhouna ñu namm koo liggéeyal di ñaan yàlla nag lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi saa borom ful ko def ci xéewal nangu lépp nag aajo ju fu waay indi yàlla na ko saa borom ful te nangu ko te jàppandal mbiri jaam ñëpp barke Xaadimu Mustafaa. Jërëjëf sëñ Mourtalla kàddu yi am na solo mu mel ne ndaw la ci kër gi ci jëmm ci saayir waaye nag ci baati ndawul kenn kon nag dañ koy mu gën a yaatal soññee bi rek ak liggéey bi ak ni mu demee nii xam ne ñu ngi doog a ñëw ci waar bi kon gën la soññi mbokki taalibe yi rek. waaw foofu moom li ñu fiy jàllale mooy mbir mu mel ni moom képp ku bàyyi sa liggéey wala bàyyi la nga war a def ñëw ci tool yi li war moom mooy liggéey Sëñ Tuubaa nag moom amul ab buntu amatu saar kenn ku ci nekk fa nga toll rek fa la lay toll kon nag dañuy bañ a caaxaan rek bu ñu ñëwee ci tool yi xam li ñu fi indi maanaam li ñu fi indi mooy lan muy liggéey ku ci liggéey rek perte nga ndax daanaka kenn ku ci nekk mën ngaa toog sa kër def la neex waaye da ngaa bàyyi si yite yëpp ñëw ci tool yi toog ci tool yi rek dama jàpp ne ab liggéey la waaye nag nañ bañ a def leneen loo xam ne day juyoo ak tool yi kon lépp loo xam dañ koy def rek na nekk lu dëppoog war may tool yi fu lu waay xam ci lu baax na ko def lu waay mën a watandiko ci lu bon na ko bàyyi ba faneen waaye tool yi moom li ñu fi soxla mooy mboolem ku fi ñëw rek na nga liggéey te yàlla tax te tamit lépp looy def rek na nga ko def ngir jëmmi yàlla ak Serigne Touba bu ci xool ma sàmm bu ci xool ma demba kenn ku ci nekk waar wa nga nekk moo xam da ngay togg moo xam da ngay sédd la ndox moo xam da ngay for ay gub moo xam da ngay lépp moo xam da ngay góob loo mën a def rek lu jëm ci liggéey rek lu baax la waaye daal li ñu ciy def daal moom mooy li ñu fiy ñaan mooy mboolem lu fi waay jëf lu toll tarafataxaani lu mu toll yàlla na ko saa borom ful ba mu doon ay junni te saa borom yàggal ñu fi te wéral ñu te jàpp na lépp déwén ci heure bi kenn ku ci nekk la nga bëgg ak la nga fas sa xol pour ci liggéey bi yàlla na ko saa borom jàppandal loolu daal lañ ci am luñ ci wax barke Xaadimu Mustafaa yàlla na yàlla jàpp. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtalla kon ni ñu leen ko waxee woon rek ñu continuer di wéyal liggéey bi te xam ni li ñu leen waxoon rek ñi fi nekk ak ñi fi nekkul nañ continuer di suivre Soldar TV sem tey abonné fu ci waay nekk rek dañ la jox liggéey bi incha allah kon ñu continuer wéyal liggéey bi jërëjëf si لطيف بالكف وبمن تعلقا بيا وبالأمة ذل الارتقاء لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام لست أفوض إلى خير الجليل أمري وما فعل بي فور الجميل هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا بي بشير وكفاني وكيل ولست ماهس لغيري أمين صدور قوم يسعى بالدين والنور والإسلام كل يسر جميع صحبتي اليسرى والمسلمين بلاد الأسرى بكم صحبة السعاب أبدا حتى أقول المسلمين للهدى بكم أقيل وبكم أبيد وبكم أحيا بكم أموت بكم أمير وبكم أبيد
وبكم أحيا بكم